salaamaaleykum dal leen jàmm ci dëkk Dakar am kër doon na lu jafe jamono ji ba tax na am na ñoo xamante ne dañuy liggéey pendant des années pour mën a am seen bout de terrain ngir tabax ko pour mun cee dugal seen jaboot tabax yi nag mu doon lu métti ñëpp xam leen ko lu jëm ci ciment fer wala béton doon noonu lu seer waaye loolu su weesoo suñ ci boolee am sàcc loolu nag mooy doggali ñu bëri da am benn cas bu ñuy indil dafa am koo xamante ne dafa doon tabax këram teg na ay fondation bu yëkkati miir dara desewu ko lu dul kule mu am ku sàcc ay item ba lu mu defoon lépp daanu nañ dem seetaani vidéo bi mais balaa loolu ñu ngi leen ñaan yéen abonné wu ngeen like vidéo bi ngeen partagé ko sur ce mën nañ dem. gars yi lii gën a julit nga ñoo sàcc etey jàmbur ba élément yi def nii xoolal ba lii daanu nii lii dara gënu ko nekk yow barki alxuraanu karim wala leen ma lii. salaam sama gars yi non tey nag sama xol neexul quoi dama gis bâtiment jàmbur bi xoolal gars yi nañ koy yàqee nii rek. daal di décoffrer ay item yàq ay éléments ak ay ODM quoi li mooy tax ku yërëm sàcc rek sàcc dala sàcc gis ngeen li na mu ñaawee te leer na kii da koy liggéey ay ati at maçon bi takkale ay item wala mu luyee ko gars yi ñëw décoffrer ko yàq lii xoolal ma lii na mu ñaawee quoi ak liggéey bi nu mu méttee nga daj ci lu nekk xoolal lii rek li moo tax Sénégal mënul avancer nit day liggéey bay bëgg a dee du am dara wala li nga dajale ak néew sax nit ñi ñëw sàccal la ko gaañ yàqal la sa liggéey lii xam nga ne ñi tas nañ yaakaar liggéey bay bëgg a dee ñu def la lii non lii métti na trop. comme ni ngeen ko gisee mbir maa yi nii mbir mi nag doon na nu métti lool parce que na ngay imaginer nga jël ay millions yu bëri def ko ci sa bâtiment pour que mën si dugal sa njaboot nit ñëw yàqal la ko si nii façon sàcc gi nag ñu ngi koy gis de plus en plus te dañuy yem si état yi léeg-léeg sax fil de cuivre yi la ñuy jël bàyyiwuñu dara pour jéem a prévenir situation yu mel nii il est préférable soo leen amee ab chantier ngeen am ko leen fa bàyyi pour que mu leen a surveiller loolu moo gën parce que nooy mën a jëlee ay millions di ko investir pour si sa bâtiment nga bàyyi ko noonu di dem c'est vrai nag charge la métti na trop waaye soo ko defee dina permettre nga mën a protéger sa alal mbir mi nag moo ngi nii ñoo leen di ñaan ngeen partager vidéo pour que mën na sensibiliser le maximum de personnes possible bu leen fàttee abonné ngeen like vidéo bi sur ce ñooy wante ba beneen sur Dakar.